mbokk mi nee na moom su sëlmalee ci julli day faral di def ay zikro. Ni mu koy defee nag mooy subhanallah da koy wax téeméeri yoon, alhamdulillah mu wax ko téeméeri yoon, la ilaha illallah mu wax ko téeméeri yoon, allahu akbar tamit mu wax ko téeméeri yoon. Muy laajte noonu mu koy defee ak toftale googu mu koy toftale ndax wér na wala déet. Alhamdulillah mbokk moom yi day noonu muy def di wax subhanallah téeméeri yoon ba mu jeex. Loolu muy def lu baax la, waaye fi mu koy defee njuumte la. Nit ki de ginnaaw bi nga xamee ni julli na ba sëlmal albaqiyaatu saalihaat yi nga xam ne moom lañ sunnaal ci moom mu war koo def, ba ca gën a firndewutu gën caa dëgër mooy subhanallah fanweer yoon ak ñett, alhamdulillah fanweer yoon ak ñett, allahu akbar fanweer yoon ak ñett, nga ne laa ilaha illa allah waxdahu laa sharika lahu lahu lmulku lahu alhamdu wa huwa ala kulli shayin qadir mu nekk téeméer. Am na it ñoo xam ne bu mu defee subhanallahi fanweer ñoon ñett walhamdulilahi noona ba ci allahu akbar ji day def fanweer ak ñeent mu daal di nekk téeméer ba. Loolu it sax na ci xadis, sax na ci xadis it subhanallah ak alhamdulilah ak allahu akbar ak laa ilaha illa allah benn bu ci nekk ñaar fukk ak juróom boole ngoole ñoom ñëpp ñu nekk téeméer. Loolu it sax na ci gannaaw julli, sax na it wax ko fukki yoon kepp benn bu ci nekk lépp nekk fanweer. Kon ñeenti tëggiin yi benn bu ci nekk sax na gannaaw bu nit ki sëlmalee ci julli. Faaw ñu xamee vikr yi nga xam ne dañoo nekk ci gannaaw julli ak yi nga xam ne dañ koo joyal, dafa nekk mutlaq, daa nekk aam, nga xam ne saa bu la neexee mën nga koo def. Dëkkër bi mu tudd léegi nag dafa bokk ci yi nga xam ne saa bu la neexee mën nga koo def, waaye wutaluñ ko place mu bari tuyaaba lool nag, ndax Ummu Hani radiallahu taala anha dafa ñëw ci yonente bi salallahu alayhi wa sallam ne ko man de léegi màggat na tële naa, damaa bëgg nga jàngal ma loo xam ne danaa mën a toog fi ma toog di ko wax te kenn du ma ëppale tuyaaba. Mu ne ko ne dangay wax subhanallah téeméeri yoon, soo ko waxee mel nga ne ku goreel téeméeri jaam yoo xam ne ci doomi Ismaïla lañ bokk. Boo noppee nga ne alhamdulillah téeméeri yoon, boo ko defee mel nga ne koo xam ne dangaa jënd téeméeri fas ak matériel ba ca war a ànd seeni teg ak seeni laab ak ngànnaay ak gawar bay yor ak lépp nga def ko ba mu mat nga joxe ko ñu dem defi sa jihaad fi sabilillah. Boo noppee nga ne allahu akbar téeméeri yoon, nee na ko boo ko defee mel nga ne ku jër téeméeri gëléem yoo xam ne da nga leen a rey sarxe leen fi sabilillah. Boo noppee ne laa ilaha illallah téeméeri yoon, soo ko defee moom kooku nee na ko taadilu maa bayna samaai wal ard, boo ko defee loola tolloo naa gu wépp yi woo xam ne defees na ko ci diggante asmaan ak suuf, teg ca ne ko bis boobee kenn indi wut lu gën li nga indi, lu dul ko indi lu mel ne li nga indi. Kon nag zikr boobu yi mbokk mi wax lu mag a mag mag la, jullit bi di ko màng ci ab bisam saa bu ko mënee mu def ko, waaye nag doonu rek bokkul ak zikr yi nga xam ne da ngay julli ba noppi toog di ko def. Yooye moom sharia da ko fixé jàngale ko ni nii liñ koy defee yonente bi alayhi salatu wasalaam jàngale ko doon ko def, sahaaba yi di ko def, yeneen yi ci des nag dañ lay wax ne lii lu baax la saa boo ko mënee rek nga di ko def. Wallahu taala alam. Baarak